assalamu alaykum mbokki xarit yi ñi sétane leen di taaju fël di leen dalal jàmm fekk seen mbirte la Mauritanie su jotaay ñuy séq ak yeen saa su ne tey nag ma am fi mbégte ak kontante di dalal ki nga xamante ne ni moom moo di Diagne Mamadou Babacar ma bàyyi ko mu nuyoo ak yeen Babacar. Bismillahi rahmani rahim wasalatu wasalaamu ala nabiyil karim. Donc ñu ngi lay nuyu di la ziare et puis di la jaajëfal bu baax si invitation bi ñu invité fii. Waaw ki nga xamante ni moom moo nekk sama càmmoñ moom di Mokhtar Sy moom tamit ma bàyyi ko fi mu nuyoo mais di xam ne nag Babacar mi ngi fi teewal lii di SNDP maanaam kër gi ñu dénk ñuy séddale jëm ci réew mi moom Mokhtar Sy mi ngi fi teewal kuréel gi di Taazo Mokhtar. bismillahi rahmani rahim wa salatu wa salaam ala ashraf al anbiya wal mursalin maa ngi leen di jaajëfal bu baax ci invitation yi invitation bi maa ngi leen di nuyu di nuyu waa ak askan bi di nuyu waa téléspectateur TVM merci. waaw jërëjëf fiñ toll nii nag bu ma waxee rek ñaar ñi nga xamante ne ñoom laa fi dalal xel yëpp war na dem ci wàllum dund gi dund gi nga xamante ne ni askan bi dañu doon jooy dund bu cher bi di jooy ñàkkum jën bi nguur gi def ay jéego jëm ci fexe ba képp ku nekk fii ci biir réew mi nga mën a am luy dundee mu jege la waaye tamit njëgg tolloo ak li nga xamante ni moom moo nekk sab gafa kon nag damay ànd ak sama réalisateur Idy Cheikh mu daal di may jox suñu premier élément la taa ñuy ñëw ci suñu plateau. sunu réew di réew mu ñu mën dargaal ci fànnu napp gi looloo waral tax njëg yi war a yomb ci xeetu jën wu ne ba tax na jëwrin gi yor wàllu napp gi diwul jeune amal génn ci kurel wii ñu jagleel tasaare jën yi ak ci sabxa ci kurel wii dañ ak saytu yenn ci xeetu jën yi ginnaaw wàññi njëg yi nguur gi tëral ci jën yi junniy tonn ci béréb yi ñu ubbi ci gox-goxaat yi fexe ba ñëpp ñu mu yitteel mën cee jot ci njëg yu yomb jën yi askan wi di jëfandikoo biral wàññeeku bu am solo juróom-ñaar téeméer wuuteek ñaari junne ak juróomi téeméer béréb yooyee ñaari kilogramme ay bés bu ne mbindeef bu ne ñent ci ay bés ci semaine bi ci suba ak ci ngoon gennub digle bi ak saytu njëg yi àndoon ci ak waali ci Nouakchott penku ak sawwa àndoon ci ak aliamint yahya menxuus ak haakam yi nga xam ne ñu ngi ci gox-goxaat ci rawatina ak maire yi ak yeneeni kilifa lépp rek ngir saytu njëg gi ak dëgër laay bu am solo ci wàññi tolof-tolofu dund askan wi. waaw kon nag élément baa ngi noonu ni mu ko daanalee rek ngir daal di wàññi rek ak daal di indi oyofal askan bi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci réew mi. Babacar yan doxal yi ñu yees ngeen tëral ci seen bërëbu liggéeykaay boobu ngir yaakaar ni rek jeexital bi dina egg si askan bi daañ ko yëg bu baax jën yi nga xamante ne ni yéen a ngi koy wasaare. waaw jërëjëf soxna Ndeye je pense que question boobu dem si sawar bu baax di si tontu parce que bu ñu xoolee SNDP daanaka mission moo doon yeggale jën bi si dëkkuwaay yu gën a sori si prix bu nga xamante ni c' est subventionné état bi moo koy supporté donc SNDP defoon si jéego ba def ay extension yu bëri yu bëri ba dem nañu ba nga xamante ni daal région boo dem ak lu mu sori sori SNDP am na fa plateforme am na fa ay points de distribution ba ñëpp mën a profité si loolu mais coppite bi si am bi mooy ñun ñëpp je pense kenn réerowul augmentation prix yi fi jot a am temps yi yëpp donc nguur gi jóg jël dogal ni il faut que nit yi gis si seen bopp donc loolu moo waral en conseil des ministres nguur gi jox sas SNDP pour que jën ba nga xamante ni ñoo ngi ko doon distribué te yeggoon entre à peu près 700 tonnes par mois mu ni nañ ko jëlee 700 tonnes yóbbu ko 1000 tonnes donc muy yokku waaye muy yokkute ba nga xamante ni bu am solo la si loolu mu am beneen pàcc ba nga xamante ni dafa am jën ba nga xamante ni daanaka kenn daawu ko gis wala dafa daan cher donc du ñëpp ñoo ko mënoon jënd nguur gi ni léegi nañ naka SNDP jël di ko jaay askan wi si prix bu yomb muy 700 ougye donc si espèce yooyu am na corbine am na pampano am na dorate am na xeetu jën yu bëri yaa nga xamante ni corbine yaakaar naa mooy sëq
Exactement. Donc, on a un marché de 2000 et quelques, entre 1000 et quelques et 2000. Donc, prix de l'eau à 700. Donc, je pense que l'eau à Diego, il y aura refait le bar. Parce que yen quand même, ni dans le bar, on ne sait pas ni, j'ai rien de j'ai. Tu connais, comme ni, j'ai mon dan, que rien, l'intimune de barreau. Lénen li moy bu ngeen di jaay jeun yu mag yi diko jaay ci ñeggu yombé nonu ba ñepp duñu mabb man de damaay ragal suuf suba man ma commencé rencontre ci seen point de vente yi ngir mëna jënd jeun yoy nga xamanteni jeun yo xamanteni dañ ko baxo mu cher comme niñ ko waxé mais bu féké ni yeen da ngeen koy jaay ci ñeggu bu yomb bobu ak est-ce que amna ben critère wala bo nekké Mauritanien rek ñew rek dañ la koy jaay li nga wax li effectivement nonu la démé parce que amul xaj ak sen kep ka xam ken teni ñew nga ci point de distribution ak commenti don ak fomenti joge so defé ra comme ñep ba sa tour jot ñu jaay la jeun donc amul ben xaj ak sen ku ñew yoré xalisam 700 euros ya bénéficiaire bu nek amna droit am 2 kg ku bëgg kick 1 kg dans la jaay mais quand même muñ ñu dépasser 2 kg pour donc franchement jot nañu visiter yow gis nga que ci image point de distribution les polluants mesures d'hygiène je pense que gis nga ko respecté nañ ko donc en tout cas produit bi mi ngi yegg ci askan wi ci anam yu rafet donc je pense que lolu mo upp solo ci mbir mi ma sha Allah mu nek lu am solo parce que ku ne xam na ni Mauritanie ni ko waxe rek upp jeun ci monde bi té bu féké ni bo yéwo ci réew mi té amo copar bu bari do am jeun lool mom dëgg fa neex yalla askan bi dañ ko doon joy bu baaxa baaxa baax baax sax kon bu féké ni li mëna ci indi ay safara day nek lo xam tane dañ koy rafetlu bu baaxa baax waye ku ni jeun wax jaay jeun tamit di nga wax ci anam ñi ñi dencé jeun yoyu lé tax ku ne xam ni jeun mom su togué tuuti rek commencé neup day yaq gawa yaqku tamit lolou moy problème wu jeun est-ce que facteur bobu tamit yeen ngi ci baye xel bu baax oui koku ning ko waxe non la amé jeun manipulation dafa dul lu yomb effectivement dans re ba nga xamanteni su yaqko man na lor doomu adama donc lolou mo waral ñun au niveau fiñuy jëlé stock bi déjà jeun bi à partir de Nouadhibou dafa am courrel bu ñuy wax Onispa ñom ñoy saytu jeun bi xol ndegam c'est propre à la consommation donc ñooñu suñu ko validé ñun té lañ koy jël def ko suñu camion yobbu ko ci parce que région capitale régionale bo gis amnañ fa plateforme donc amnañ ay conteneurs frigorifiques xamni jeun bi day ñëw ci anam yu set yu sel ñu denc ko ci anam yu set et puis distribuer ko askan bi té je pense que bo ba légui jotuguñu en tout cas dégg am retour yu bare comme quoi gis nañu ña xamanteni fièvre nañu ci jeun bu ñuy distribuer bi machallah mu nek lo am solo mais dañuy baye rek Babacar ñew ci nga xamni mom di Mokhtar si mais Mokhtar si aussi pour ñu duggal ko rek dama and ak sama réalisateur Idi Cheikh mu jox ma sama deuxième élément ginaaw ñaxtu askan wi ci jafé jafé dund gi ak yokkute ndeg yi mbassne ko waral ak jafé jafé aduna askan wi jaxlé yaakar di rus jeurine yu yor karange askan wi mohammed salem ould marzouk anda ak soxna mahamta hamdi ould mukhnas ak mohammed zain el abidine ul cheikh ahmed jukki ay ware fu ngor gi ci wagnu ndeg yi dawlen gi ciebbi sukar si mew ak lunu mel ci ay ndeg yu jappandi te bax ci askan wi wagnu ndeg des nakoy top li waral jeurine yi amal ay jeego ci berebu jeund ak jaay ci taazur ci yenn ci magasin yi ngir nemmeeku doxalin yi ci njëg yi ak topp seetlu ak topp waral ay daan ci képp ku jalgati njëg yooyee nguur gi tëral ay kurel di ko saytu ci bérebu jënd ak jaay digle ak topp waral ci wilaaya yi ak ci mugataa yi seeni njiit taxaw jonn ngir yokkute askan wi cib fannu dund gi ak njëg yi ci réew mi waaw kon nak jeureujeuf gis nañu rek jeureujeuf denk walum bir rew mi ak jeureujeuf ñu denk walum jënd mek ñay mi demon nañu ci marché bi di nemmeku ñeeg yi
waye tamit ci lolu dem nañ ci boutique ta azuri tamit dal di len di xol xol ba xam rek ndiegi niñ ko fa teurele ñang ko fay defé nonu waye tamit ndaxte rek la fa askan bi ñew diko fa wutsi tamit ñang ka fay fek kon nak Mokhtar yow nga bokku ci kurel gogu di ta azur gis nañ ni fiñ toni bi ndiegi yoké ñepp ji yuux nguur gi dafa taxawal boutique yoy taxawon na sax me dañ leen gëna dolel nga bëgg ñu ñu bëgg rek nga wax ñu seen liggéey bobu opération bobu naka la tëddé wa merci ma ngi lay jaajeufal bu baax ci laaj bi bon bala ma lay tontu dama bëggoon expliquer askan ki luy ta azur parce que nit ñi chaque jour ñu ngi dëgg ta azur xamuñu luy ta azur dëgg la wa dama bëggoon wax askan bi rek ni ta azur programme bu mag la bu ñuy wax délégation générale de ta azur bon ci bir ta azur nak amna ay programme yu bari amna plus de 6 programmes ak ben direction générale bu ñu wax la direction générale du régime social donc ci bir ta azur amna programme bu ñuy wax tekavul koku distribution de cash lay def rek manam jox ko par ñi seen ñi new doole ñu new doole yi day jox chaque 3 mois 15000 ou gam muy tekavul amna benen programme bu ñuy wax Sheila kok taxwayam ci côté santé la construction di tabax ay centre de santé ay poste de santé di len di renforcer côté matériel ak lu mel non te ci programme Sheila bi déjà lancé na won fi benn programme bu reuy muy prise en charge de 100000 ménages pauvres ci carte CNAM yi wa dañuy programme Sheila dafa jël téméru jinné ménage bo xamanteni ñu néw doole lañ daf leen di jox carte CNAM té prise en charge bi 100% la lolu aussi askan bi xam lolu daf ci bax amna programme bo xamanteni dañ de baraka la tudd baraka mom taxwayam nak ci luy coopérative association yi di leen di dimbali di leen di accompagner amna benen programme bu ñuy wax daari programme bom nak ci construction ki logements sociaux yi lay tabax ñu néw doole gis ko xamanteni fu mu deug baaxul dimbal ko tabaxal ko ay kër programme daari la donc am direction du registre social nak koku taxwayam nak moy recensement des ménages pauvres ay néw doole parce que ñaari bind mësoon nañ am fi Mauritanie 2013 ak 2014 RGPH bind yoy enquête yoy dañu wone ni Mauritanie amna témèr ak 150000 ménages yo xamanteni ay néw doole lañu en 2018 benen enquête defaat won ni ci yoonu protection sociale Mauritanie amna 50000 ménages bo xamanteni ay néw doole lañu lool motax nak direction générale du régime social ñu créé ko pour que mu mëna recenser ñu néw doole wa 200000 ménages ñu néw doole bo xamanteni ñu ngi ci Mauritanie xamuñu fuñu dëkk amuñu aucune information seen information yoruñu ko donc régime social taxwayam moy dem di len di recenser def base de données donc 200000 ménages bobu day am quota dañ ko diviser muqata bu muqada commune ba commune gox ba gox donc chaque gox day am quota donc bu ñu ñëwé ba gox bi nak bind bi nu muy lu ñuy défé bind bi aussi dafa bax nit ñi xam ko parce que deug nañ ci ay problème yu bari parce que ñeen ni ngeen jappé pauvre xeyna ak nit ñi niñ jappé pauvre du ben ben wa ñun nak bu ñu ñëwé ci gox bi donc avant ñuy dugg sax ci muqata bi dañuy informer autorité yi informer len hakim bek walibek maire bi bu ñewé nak ba ci gox yi machallah ay gox yu ndaw am parce que dañ am ñaari zone rurale ak zone urbain zone rurale yi moy gox yu ndaw yi da ngay ñew chef am chef dañuy am sen chef de village ñew informer len ni dañu fi bëgg def ben AG moy assemblée générale réunion bu réel lañuy def ci bir gox bi réunion bobu nak pour ñu tok ci il faut 70% di wa gox ki tok ci réunion bi fekente ni gox bi téméru kër ñoo fa nek il faut que 70% ci kër yi représenté ñew tok ci réunion bu ñuy togué ci gox gi dañu leen di xamal ni ñom ñoñu gëna xam seen gox dëgg la ñom ñoñu gëna xam
ku fu gëna néw doole ak ku fu gënul néw doole ñoom ñoo ñu gëna xam ñun dañuy ñëw rek di leen di accompagner xamuñu fi kenn duñuy def touru kenn duñuy dindi touru kenn ñun laal né nak ay critères socio-économiques dañu leen di laaj yeen seen biir par exemple lam mo leen di dimbali bu ngeen xam ni ki néw na doole ki néwul doole ñoom ñoo ñu jox critères yi day ñëw gox bo xamanteni ay baykat lañu donc ñom aussi dañu am seen critères ay hectare wala ñu jox ñu critères yoy buñ joxe critères bi ba paré dañuy def luñuy wax categorisation jox ci ku gëna naw dool bi di yegg ba am quota bi donc buñu amé quota bi dañuy bind liste bi jàngal liste bi ci kanam nit ñi yop ba ñëpp d'accord bu ñëpp d'accordé nak ci bir réunion bob dañuy créer luñuy wax comité sax wa gox yi ñoy jël ñett nit yo xamanteni ñoo leen di représenter ñett comité bi nak ñom ñoy signer ci liste bob d'accord donc ñun liste bob lañuy indi fi te buñu indé fi liste bi dañuy leen di may délai de réception de réclamation parce que réunion bob dañu xab gis ni amna yo xamanteni dañuy tok ci réunion amuñu sansagne réclamer wala wax sen droit donc dañuy foy baye suñu numéro vert ko xamanteni amo won sansen réclamer nga wonu donc dañu len di jox un délai de réception da nga len di wo boñu wowe amna ñu ño xamanteni dañu wo ni man ku neew doole la wa gox yi defuñu sama tour ci liste bi réclamer droit am la ñu jël touram numéro téléphone après délai bobu ñu organiser wat benen mission de traitement de réclamation nit ñi buñu wowe dañ leen di sé tour sé numéro téléphone ñu ñëwaat ba seen kër indi walé suñu questionnaire xolaat kuñu wo ki ñu xol situation fekenti ku néw doole la dañ koy ajouter ci liste bi parce que dañu am benn marge d'erreur de 5% donc bo marge d'erreur bobu dañ koy conserver pour réclamation buñu paré traitement réclamation bi nak dañu am luñuy wax liste provisoire gox bi par exemple gox bi amna ñaari fukk ñu néw doole amnañ seen tour légui amnañ seen numéro carte d'identité ak seen numéro téléphone dañuy jël liste bobu joxaat ko ONS ONS de organiser wat benen mission de collecte des données d'accord yo bo xamanteni ko liguey bi yeen ak ONS yeen ci lekkolo ñu am ben partenariat côté ONS moy kurel gu yor walum statistique fi ci bir rew mi waaw dañ leen di jox liste yi ñom tamit yo bo xamanteni dañu def sa tour ci liste bi dañ ñëwaat ba sa kër am laaj yu bari yo xamanteni ñu lay laaj donc est ce que da ngay liguey sa kër est ce que amna ay handicapé information yu bari té enquête bob amna ñoo xamanteni dañ ci daanu parce que amna gox yo xamanteni da ngay ñew ñu def ko xamanteni neewul doole mais bu ONS ñewate jël certaines informations day won ni ki neewul doole donc mais est-ce que yeen critère bi ngeen japp ni loolu kok moy ki neew doole ak critère bi askan bi japp est-ce que ben la parce que loolu moy wara à chaque fois bu ngeen recenser defay distribution dina am ño xamanteni ñom dañuy japp ni dañ leen togn ci parce que dañuy japp ni beddi nañ leen waaw parce que nit tamit mëna dëkk ci taax té fekk ni dafa néw doole dé waaw lool amna parce que ñun néw doole amna ñaari amna ñu benn blocus bu ñuy wax quota bi bu ñëwé ci gox légui téméru kër ñoo fa nek yu bind ci ñaar fukk yo mëno dugg ci néw nga doole mais luñu ménage yu ñu bind bi ñom ñoo la gëna néw doole té critères yi wa gox yi ñoo ñuy jox critères yi donc gox bu nek suma dégg dafa am quota manam mu ngeen ñëw ci benn gox ngeen recenser fa fanwéri kër ngeen ñi dañoo néw doole fekk yeen gox bobu ñaar fukki nit rek ñaar fukki kër rek ngeen fa wara mëna jël exactement wa donc kon dëkk kon su boba da ngeen di jël ñaar fukki bayyi fukki ñu gëna néw doole waaw mais da ngeen di commencer ci ñi gëna néw doole jëm waaw ñun ba légui ma ngi ci taxaw liggéeyu régie sociale donc bu ONS démé ba def recensement bi indi liste définitivement chaque ménage kër bo buñu bind am nañ information yépp légui dañu am base de données bo xamanteni très riche ñu néw doole ci biir noir Mauritanie yépp programme bu taxaw bu jog ni day
dimbali ñu néw doole mu ñëw ci régie sociale régie sociale ko dimbali ko ci liste yi régie sociale moy yeen wa taazo ñun wa taazo manam société civile bi bu ñu amé ay don yu ñuy defo la yoy mu ñu ñëw ci yeen pour ngeen wan leen ñi gëna pauvre xeyna ci wa ci réew mi mais li ni ki li nga wax ni liggéey bu ngeen def ci kaw gi la mais boudé par exemple fu melné Nouakchott la par exemple nga ñëw fu melné Tafarzéna ngeen bëgg fi recenser yi nga xamanteni ñom ñoo néw doole su boba naka ban anam ngeen koy défé waaw sang dama waxon ni amna ñi ay zone rurale ak ay zone urbaine zone urbaine yi xam nga gox yu ndaw yi nit ñi yop xamanteni xamantenañu ma sha Allah mais comme Nouakchott Nouadhibou ay ville yu mag la fofu nak porte à porte lañuy def direct dañuy ñëw dugg kër kër buñu duggé ci kër bi nak amna ñi laaj yu bari dañu laaj yi sax la dañ leen di dañ ci yok yenen laaj bu gëna pour ñu mu dimbali ñu gëna xam situation borom kër bi donc dañuy dugg kër yi yop buñu duggé ci kër yop am information yi yop dañu am formule bo xamanteni kok daf ni yu won ni borom kër bi néw doole la wala néw du néw doole est ce que ki seen critère yoy ngeen di jëm ni ngeen di xolé ci dëkk yu mag yi est ce que dëkk bu mag kër mëna am ko am salaire manam kuy liggéey di fayeku té ngeen japp ni famille bi dañu néw doole waaw critère yi dañu bare té mes critères yi aussi dañu mokalanté yow par exemple bo borom kër bi par exemple më fekkenti ni par exemple day liggéey amna salaire mais nombre de ménages bi aussi kok day impacté deng nombre de ménages bi day impacté té kër bi nombre des handicapés ñu nek ci kër bi loolu aussi day jouer ci critères yi loolu aussi duñu par exemple duñu ñëw kër rek ñu fekk étage bu mag deng rek ñu éliminer boromam duñ ko def parce que question yi dañu mokalante yow da ngay wax da ngay ñëw laaj est ce que mu ngi liggéey mu ni day liggéey yow waro yakamti do def ki néwul doole da nga waron continuer questionnaire bi mu mokal boko mokalé nak formule bob day calculer lepp té information yépp lay jël en considération parce que mom buñu xolé suñu réew ni ñu doxé mën nga ñëw kër fekk fa ay nit ñu liggéey di am salaire mais ñu néw doole parce que bu fekké ni ñom li ñuy fayéku maté wul seen dundu wala xeyna mom amna ben prêt ci banque ba su liggéey banque jël gën wala limi liggéey li ci dess xeyna sax ñom mënu leen défal agn ak rër ak niki du premier au 30 mais xeyna ñom ñi ngi ci seen sutura tok ku leen romb yaakaar ni ñom machallah fekk ni mom moy lolu légui est ce que légui ci seen enquête yoy mom ngeen di basé wu pour ibbi seen boutique yi ci gox yi ngeen ko wara ibbi waaw bon depuis sank ci liggéeyu régie social la nekkoon donc ci biir taazur amna beneen programme bu ñuy wax ML ML nak moy mom taxwaye moy boutique yi boutique bu ñuy gis yi chaque jour nit ñi di rangé donc boutique yi nit ñi di wax boutique Sony Max ak yoy exactement melni Sony Max dañuy jaay ay dañuy jaay maro diwlin donc dañ koy jaay avec des prix moins cher très moins cher donc politique boutique yoy day and ak politique wa SNDP aussi dañuy jaay ay produits yo xamanteni très moins cher donc ci bir Mauritanie yop amnañu 1700 boutiques 1700 boutiques donc ci commune yi ci muqaba yi ak gox yi amnañu ay boutiques donc c'est ça est-ce que ci population yi du ngeen ci ay réclamations que ni boutique yoyu doyul waaw parce que boutique bi bu prix bu ñu yoké dañuy jël benen décision augmenter capacité boutique yi dañuy yok sen capacité par exemple boutique bo xamanteni exemple rek la chaque 10 sacs maro la don stocké dañuy augmenter capacité ba 100% sax donc c'est ça quoi donc non le demain quoi té prix buñu yoké même le délégué général de Taazo defna communiquer ci walu prix ni par exemple légui dañuy def ben commission bo xamanteni day surveiller prix day surveiller prix pour def nañ dél nañ pré décision bo xamanteni chaque boutique dañ ci afficher
prix. Donc en même temps afficher aussi numéro yo xamanteni chaque commune daf day am numéro am bo ñëwé boutique bëgg jënd dara mu yok prix yi rek da ngay wo numéro bi def sa réclamation. Donc c'est ça. Tes prix aussi bon publier nañu prix par exemple sucre légui 260 le kilo avant 300 le nekkon qui blé bi moy gamha bi bob c'est 500 MRO le ancien monnaie bi donc qui bi maro emporté bi maro bi amna réduction de 2000 ou guia ancien monnaie bi quoi donc kilo bi 360 le té avant 400 le nekkon. Donc ri importé bi nak day am ay qualité amna première qualité deuxième qualité bi nak amna réduction de 1500 sac bi donc kilo 320 le au lieu de 350 amna le que maro local bi moy maro mourtani bob aussi dafa am ay qualité première qualité bi moy amna réduction de 2500 sur le 6 sacs. Donc le prix bi 300 le au lieu de 350. Deuxième qualité bi nak amna une réduction de 2250. D'accord. Donc, les prix boutique ML ou le prix boutique normal? Non, bi prix boutique normal. Normal. Les kep ko dem ci boutique ko ñam jaay wuñ ko prix yi war na mëna jël numéro yi dal di woté pour ñu ñëw. D'accord. Fat ñu ñu mel. Donc gis nañu ni yeen li ngay def c'est complémentaire. Parce que nous avons des chips, des doulins, mom dafa gis nga vidéo bi nga sétane bi sank dafa diwon lancement bi effectivement lancement buñ ko défé dañu concentré won ci Nokshot parce que Nokshot lañu amélé lancement bi et donc ci lolu lañu muqata bu nek amna ben point buñ fa créé ben boutique ba xamanteni ci opération bi la mais opération bi yamul ak bi fi nekkon day continuer c'est-à-dire point de distribution yi dan distribuer Saint-Charles moy jey bi à 5 guia MRU le kilo yoyu day continuer yi yenen boutique ya xamanteni dañ voilà yu bess la et puis ñeu ak anam yu bess c'est-à-dire dafa ñeu ak technologie bu bess hygiène bek yoyu yep ci gis nañu machine ni ñuy dagge jeen ni moderne ay machine ñoy dagge waaw nekul paga lañuy tek wala paga exactement légui avant donc dafa ñeu ak ay anam yu bess koku mebeutu SNDP effectivement moy lolu continuer wey te baña taxaw donc si lolu muqata yi nek fi yep amna boutique ba à partir de demain inshallah dañu commencer ubi yenen ni danak ubi nañ ko ba paré mais mu nek officiel nek au niveau de voilà mu nek fonctionnel au niveau si intérieur bi mais gis nga dafa am la xamanteni dafa am solo lu nit yi wara xam parce que je pense que ngour su démé ba jël initiative yu melni dañu ko wara accompagner té kenn muñ ñu dimbali dul askan wi di jënd parce que jënd bo doon jëndé 2000 et quelques ougiya nga ñëw ci point de distribution fekk qualité bi dara bougé wu fi c'est-à-dire ki jënd 2000 ak ki jënd 700 ñoy même qualité de poisson koku je pense que xaaliss bu bare ba nga xamanteni mo nek ci ginaaw ba nga xamanteni nguur gi moko supporter donc dafa di opération ba nga xamanteni opération bu reuy la te musu fi am danaka musu fi am c'est vrai que dan nañu assurer effectivement depuis la création de la SNDP point de distribution yi ñu am yépp effectivement du lundi au jeudi dañuy am jeun ci à 50 guia à 5 guia MRU si koku musu fi jog waye legui li bes li effectivement moy boutique yi ñu créé au niveau de muqata te pour le moment ñoo ngi yam ci le nombre de muqata mais suñu démé ba xamanteni aussi densité bi yokku na nit yi gën nañu manam ñew ci en abondance ci boutique dañu mëna ñun permettre ñu ibi yenen point de distribution ci gox yoy man ma leen di wax ni man mi ma leen di wax ni mom nit ñi mom dañu ñew mom kay nit ñi gaa dañu ñew nit ñi mom faaw ñu ñew parce que loy jëndé 2500 ñu la mi ngi ni déjà 700
mom lolou mom da ngay dem té danaka niti duma la dok mais niti gëmuñu ko won au début mënuñu ko gëm c'est pour cela premier jour dafa timidon mais bi gaay ñëwé ba gis effectivement ni jeun yi ñu jaan jëndé peut-être marché à 2000 ougué mom lañu jaay à 700 té fekk qualité bi dara soppé ko fi au contraire dafa nek ci situation ya nga xamanteni mo gëna sax fi ñu ko jaan jaay dëng donc lolou mo waral niti gëna et puis comme ni nga ko waxé ciblage bi amul ko am amul ko amul dañ ko ubbi pour askan bi la askan bi yep la effectivement amna point ba xamanteni mom ni ñi jaayé jey 5 ou 10 kilo comme ni mako waxé won koku dafa viser wala dafa cibler ñi nga xamanteni ay new doyo lañ lañu mais boutique yi ñu ubbi kep ko xamanteni am nga montant bi mëna def rank comme ñep di nga mëna bénéficier aussi jeun bobu problème bi rek moy xamna ni mom rank bi ndax té comme que ben la par muqata rang bi da fay metti lol motax kay xamna lañuy def rek mom modi ñaan leen numu gëna gaawé bu ngeen ko mëne multiplier wala sax boutique yi nga xamné dañ doon jaay yi ñu mën ko fa def yaakaaron na li gënon doon mëna neexati sax ginaaw ñi am nañu 1700 boutique ñu leen ñi lekkolo rek ñom fi ñuy jaay fi ñuy jaay ciéb yi ak doolu ñi bo démé daldi fay fekk jëni lolu yakarna dina won neex torop koku don gëna yomb sax pour SNDP su fekkante ni mënon nañ leen jox xeyna ñu yéré gestion jëni bi waye jën dafa di la nga xamanteni dafa yombul géré donc franchement SNDP xeyna ak xarañ buñu am bi ak expérience buñu am bi mo wara tax opération bu mënti am ministère jox ko SNDP parce que dañu am expérience bobu mais jën du la nga xamanteni réellement mënañ ko manier facilement té lu touti mën na lor doomu adama si parce que mën na neub sax et puis jën bi bu neubé sax ni sax duñ ko jënd parce que buñu ñëwé gis jën bi neub duñ ko jënd té légui dafa am soppé ko ba nga xamanteni dafa am ci ni ñuy doon distribuer avant jën bi parce que jën bi avant six points de distribution lañ ko don dagaté et puis ku ñew ñu jaay la légui depuis bi directeur général bi ñëwé muy mahjouba dafa am benen dynamique ba xamanteni daf ko indi ci entreprise manam dafa bëgg jeun bi ñuy distribuer bla ñukoy jox borom fekk préparé nañ ko ba paré donc ñu lolo waral ñu ubbi ay salle de traitement ci ñu plateforme yi xamanteni dafa am ay jigen ay domman ya xamanteni fofu lañuy nek traité jeun bi dagat ko def ko ci sachet par 2 kg donc pour le moment couverture bi agna à peu près 40% mais ñoo ngi ci dem pour mu mëna yoré dëkk bi yëpp donc yoy ay djégo yu réel ya xamanteni SDP mi ngi koy def pour dimbali askan bi ñu jot ci jën bi ci anam yu wër manam dal kon mënañ fon lool mom moy comme ni ñuy jëndé jën tugal bo parce que ku ne xamné bo démé wu tugal ji non lañ lay jaayé jën dañ koy vidé def ko ci sachet bi congeler ko jaay la ko non nga jënd ko fekk tamit qualité bi bougerul dara bougerul té de gënal metti moy fi lañ koy défé dañ ko yobul donc suñu éggé ci souveraineté ci bi nga xamanteni ni dañ koy def fi pour doomi réew mi yakna lool avancement bu mak la ñi ngi leen ci jaajeufal di leen ci féliciter yeen ñu yoré liggéey ya bobolé bu baax légui kon liggéey bi lu nekk ñaari metti ci yeen gérer jey yi à part gérer yeen jinn yi à part wa koku mom duma la ko neub dafa metti lol dafa metti lol danaka depuis buñu lancer opération bi amul kenn ka xamanteni yaangi noppulu parce que ñepp ñu ngi ci liguey bi point de distribution yoy monoko arrêter parce que soko arrêter ciow jot parce que dafa am ñu ciblé te ñoñu dañu ko tam chaque jour fofu lañuy pointer jël liñuy seen dundu donc kenn monoko arrêter nga bëgg boole lolu ibi yenen boutique nga xamanteni da ngay topato yenen peut-être d'autres classes nga xamanteni ño wara jënd ci jeun bobu di 700 te ñepp xamnañu qualité jeun bobu ñuy jaay fofu ñepp ko bëgg ah oui donc imaginez l'affluence ba xamanteni mom moy am ci point de distribution mais quand même jusqu'à là où je vous parle SNDP quand même mi ngi gérer situation bi ci anam yor danaka amna ay numéro vert ya xamanteni ibbi nañ ko pour kep ka xamanteni am nga ci problème wala deg nga ci lo warul deg wala jaay nañ la ci anam yu ñu warul jaay nga woté ci lolu comme ça SNDP jël ci dogal yor waaw li ñeen di ñaan rek mom modi mu baña am genre mineur nga xamni dañuy def ay coup de téléphone ak yoyu ñew rek jël seen caisse jeun dem yakana lolou lek suñ ci mutié mbala mu ñew suba dem ben point vani man may rak babakar koko dama la ci apporter
lu woor man mi man mi tay si tay suma bëggoon jënd jën damay wo kenn samay rak mu ñëw def rankam ñëpp jël jën bi parce que dynamique bobu si ñun la wara ñëkke exactement pour que ñëpp man ka tab te koku lu woor la la wax ni lu woor la la wax ni même ñun ñun ni suñu bëgge ci jën bobu il faut que ñu top anam ya xamanteni mom lañu dictel pour que nga amana am ci jën bobu deug la parce que Mauritanie dañoo wara tam jang jubal parce que Mauritanie mom fep fu mu ñëw rek mu am rang mom yaakaane ni warna def ay pexé badu rang malheureusement lolou dafa bari am ñu xamé dañuy respecter rang yi nak buñu ñëwé am seen ngor jël seen temps xamné dañ leen jitu ñu xaar mais ñu gëna bari dañuy bëgg wut ay voie de contournement ba nga xamanteni ni duñu rang dañ koy def am nga lolou xeyna bu jëk daana am mais légui nit ku baye kërëm xey suba tel ñëw rang du nangu mukk kenn jogé fé ñu jaay ko ñom ci seen bop ñom ñokay surveiller donc c'est pour dire que xeyna lolu dina am ay cas isolés mais ñi taxaw di rang ñom ñoy yoré sécurité rang ñoo wara bañ jogé fenen dugg te bokko ci rang bi ñom dañ la téy tek la ci yoon lolu de côté bop je pense que man xel man na ci dal lolu mom moy li war yeen seen boutique yi nga xamanteni mom modi boutique ML tamit yakarna yeen tamit fixé ngeen li nga xamanteni nit lolu la wara mëna jënd par bes ñom ñaari kilo jeun lañuy jaay duñ ko wessu par bes yeen la ngeen di jaay ba xamant tay suma ñëré bu gon saaku ciép ak bëno doñ mën na ko fa jënd wala par kilo ngeen di jaay détail waaw boutique ML yi ñom aussi presque même politique lañuy défend des kilo la maaro bi diwlin bi aussi mën nga jël 10 litres bi mën ko ko jënd donc amna soukar bi aussi par 2 kilos la soukar bi mo ngi fofu ak celia bi aussi celia bi 3 qualités ñofu nek donc mën ko jind aussi par 2 kilos voilà d'accord lenen lima len bëgg laaj yeen ñaar ñep yeen commencé ngeen moderniser mais est-ce que mën nañ dem par exemple egg ci nga xamanteni da ngay bëgg xam boutique bi fu mu nekk sa koñ nga war mëna dugg ci internet wara mëna xam point de vente bi fan la wala am ngeen ay numéro yo xamanteni ni xeyna man bu mu dëkke ci ben koñ te bëgg xam point de vente bi fan la fofu lay woté waaw li nga wax li amna solo danaka xeyna da nga jotta déglu xeyna suñuy waxtaan parce que effectivement ñu ngi ci site internet bi ñu yoré bi ñu ngi essayer mettre en place ben cartographie ba nga xamanteni à partir de l'application man nga identifier boutique yi mais il faut ngeen xam aussi que bénéficiaires yi ñu ci bari mënuñu utiliser justement voilà parce que so ñëwé par exemple ci quartier ba xam ñu néw doole ñoo fi nek tal nañu leneen lu dul di connecter di xam fan la position mais amna ay numéro vert ya nga xamanteni def nañ ko askan bi yépp xam nañ ko parce que jaar na télé ñi di gis nañ ko képp ka xamanteni ya nga ci quartier xeyna so mëne jogé autorité locale yi pour xam fan la point distribution bi nek man nga woté ci numéro bobu et puis ñu identifier ko wonal leen fan la mais je pense que amul ben quartier actuellement ba nga xamanteni boutique mi nga fofu té nit yi yeguñu ko parce que déjà affluence bi fa am bi ñepp yek nañ ñu boutique bi jaay jeun bu baax bi ci fi la nek donc koku du amuñu ci ben sikisak mokata buñu nek nit yi xam nañu déjà ni la preuve suñuy ñew avant ñuy ibi fekk na nit yaangi rang ci buntu bi donc ça veut dire que amul ko ko xamul tamit deg ngo ko quelque part donc c'est pas ça le problème nit yi yek nañ ko deug la surtout bouche à l'oreille bi c'est très efficace si ma sha Allah té boutique yi ma sha Allah fu nu ko waxé ni buñu ko installer rek nit ñi yop dañ koy xam té ma sha Allah des numéros verts aussi da ngay woté numéro yi rek ñu orienter la machallah donc numéro vert yi xamna suma ko mënon am dina bax pour après mo joxe ko mais sinon aussi xamna du ñak rek ci yenen émission ma baxé len ko donc mi ngi nonu boutique ML yi boutique yi di jaay jeun kon nak dem rek rang fep fo dem rek nu Mauritanie nañ jang rang ci djup la bok fuñu dem rek wala rang dal di rang ku nek bu sa tour égué rek nga daldi jënd Babacar jën yi da nga leen di fasiyene da nga leen di jëlé noantibu indi leen fi yobbu leen ci yeneen gox yi ku ne xam na ni àll bi am na bari na fu tàng rawatina ak si jamono ji jamonoy tàngoor lañu nekk yoon yi tamit sori na am na ay population yoo xam ne sori na trop est ce que yéen a ngi xalaat
naka ngeen di def ba mëna yobbu jeun yi ba fofu ak lu muñti am ci jeun yi baña yaq parce que ñu xamna ni voyage mom dafa and ak ay tolof tolof lélé lélé auto bi mu na pan te xam nga jeun mom bu sédday bi taxawé rek mom mu yaq est-ce que logistiquement ci côté bobu paré ngeen ci question bu am solo gis nga jeun bi nga xamanteni mom lañuy distribuer au niveau des muqata wala en tout cas à l'intérieur fi am nañ fi nodibou dañ fa am plateforme bu mak nokshot fi également ñu am fi plateforme bu mak région yi également ñu am fi plateforme bu mak camion yi di transporter jeun yi camion frigo la donc suñu jëlé jeun bi anam yu mu jëgé won ci plateforme non lay nekké ci camion ba mu yegg fofu té su yeggé fofu tamit non lay duggaté ci ci plateforme yoy nak fa parce que centre bu nek am nañ fa ben conteneur frigo ba nga xamanteni fofu lañuy stocké jeun bi donc du jeun ñuy jël ay glace sotti ci kaw du yow bu glace passé jeun ba yaq ñun déjà SNDP dañu utiliser glace parce que ñun dañu yoré plateforme ya xamanteni jeun yi ñëwé fofu lañuy duggé jeun yi congelé parce que c'est du poisson congelé à bord légui suñ ko congelé à bord ba ñëw mu dugg ci plateforme yi da fay continuer même température bi fa nek bi mo koy japp su jégué fofu ñëw fi nokshot aussi également si suñu plateforme lañuy nek suñu dugaté ci camion yi aussi dem à l'intérieur suñu yeggé ci conteneur yi lañuy leen di def donc circuit bobu effectivement day am souvent camion xeyna man na panne wala lenen mais yoy yep dañuy jël suñu disposition ya xamanteni peut-être camion sax su panne benen bi dana ñëw walu ko et puis ñu côté bobu dal ba légui gisuguñu ci amuguñu ci problème bu reuy parce que jeun dafa di produit ba nga xamanteni je pense amul fen kuko lek fek anam yi ñu ko distribuer baaxul day fen ci yow parce que moy indi ay intoxication alimentaire ak yoy te en tout cas ba fiñu tollu musuñu am retour ci lolu donc mais taxul entreprise ba ngi continuer di moderniser flotte transport parce que ñoy continuer di changer flotte qui conteneur yi am à l'intérieur camion également à tout moment ñoy jënd ay camion di len moderniser comme nim la waxé aussi anam ñu dan distribuer ci point de distribution yi xamanté da ngay ñew gis jigen bu yara pack di dag jën defal la ci mbous def lolu ñoy kay soppi parce que légui dañu am ay salle de traitement ya xamanteni jën bi dañ kay traiter dugal ko ci mbous xamni bénéficiaire su ñewé dañ kay jox directement mbous bi donc yoy yop ay chopité la té amna yenen tamit ya xamanteni ñoo ngi ci yoon donc je pense que si côté bobu amuñu ci ben problème ñoo ngi sante yalla bu baax ci côté bobu ma sha Allah fa tabarakallah mu nek lu am solo dalal xel rek ñepp ñi nga xamanteni ni ñi ngi xalaat transport jeun bi ñom sen logistique chaîne de froid bi dañ ko respecter ndaxte ku ne xam na ni mooy transport bi gën a metti nag mooy transport boo xam ne dafa ànd ak chaîne de froid parce que pour rupture bañ a am dafay jafe waaye nag ñoom macha allah ñu ngi ci soo xoolee bu baax sax gis nga suñu parc automobile depuis quelque temps dañ leen doté ay puces yi nga xamante ni dañuy géolocaliser camion yëpp c' est à dire dañu am ka nga xamante ni ma nga foofu sa SNDP mooy moom moo mën a tracer camion bu nekk fan nga toll soo taxawee lu tax nga taxaw donc yooyu dafa di contrôle yi nga xamante ni day éviter justement problème yi nga fi évoqué donc loolu moo ñu jàppale bu baax si justement comme ni ko xëy flotte transport bi macha allah mu nekk lu am solo moom liggéey moom boo ko dénkee ñu ko mën rek daañ ko jëmale fi nga xamante ne ni foofu la war a yegg ñu nekk macha allah équipe bu dynamique bu nekk foofu le ca SNDP ñu leen yàlla ñaan na yàlla yokk leen dëgëral ñu ñëw ak Mokhtar si yéen ba tey ci boutique yi 1700 yi ku dégg lim bi 1700 la waaye tamit ku ne war na mën a xam ni 1700 ci dëkk bi yëpp bariwul ndaxte rang bi man yaakaar naa ni muy yéen ñaar ñëpp politique bi mooy naka lañu li gënoon mooy naka ngeen war a nguur gi war a def ba rang bi du am parce que dina am xëy na ku néew doole war a liggéeyi bu waree mën a ñëw war a rang 2 heures de temps pour jënd tamit est ce que moom du am nekk ci contrainte jënd ci boutique bi nga xamante ni moom cher na parce que moom du am 2 heures de temps bu nga xam ne moom daf ko war a mën a rang ci boutique bi pour jënd. Waaw lu nga wax lii am na solo bu baax parce que rang bi aussi c' est à éviter mais
mais yéne bi lol yéne bi djinar nañu limiter rang bi. Donc c'est vrai que actuellement 1700 mais yéne bi moy augmenter nombre boutique bi boutique yi. Est-ce que tamit augmenter temps yi parce que tamit boutique Sony Maxi amna heure yo xamné ni bo fa démé ñun la mom wacc na. Est-ce que yakarone buñ doon fonctionner di ci suba ba takusan wala ba ginaaw takusan pourquoi pas bu boba tamit lolou dina wañi rang bi wa avant dañu amone ka yoy dañu ñew boutique fek muy teju mais légui actuellement dañu am de contrôleurs yo xamanteni dañu contrôler man kay mal wax 11h mom boutique Sony Maxi bu gëna bari bo démé da ngay fek boutique ML légui dañuy dem ba 16h normalement ba 16h 16h lañuy wacc parce que bénéficiaire amna droit jënd suba droit jënd ci ngoon donc ñi ngi leen di ñaan nak 16h bofu sax ngeen yok ko askan bi moko bëgg naxté nga buñ ko yoké ba 18h par exemple xeyna amna ko xamanteni limu wara jënd mom limu wara togg suba mom mënna ko jënd ci ngoon ci fokk té mom xeyna bu xeyew di dem rangi ñeneen di def nonu parce que temps bu gatt bi tamit mënna yok rang bi aussi yeen tamit seen boutique yi ngeen fi ibbi rang bi Babacar bo démé nga yeggaleen ko ni askan bi ñi ni rang bi dafa metti naka lañuy def ba mëna wañi rang bi mais ñun soxna ci gis nga boutique en tout cas boutique yi ñu ibbi récemment xawma ndegam yek ngeen ko mais day ubbi de 8h à 17h c'est à dire de 8h à 17h ouais, gis nga rang bi légui gis nga rang bi légui ñu gis ci légui télé bi ci élément bi mais rang bi nga gis bi c'est parce que commencé guñu won distribution bi mais suñu commencé amna ben parce que comme ni ma la ko waxé légui dañ ko automatiser à l'intérieur donc jaay jeun bi metti tout légui parce que da nga am machine bo xamné moy dag am kou lay défal ci mbuss donc du jël temps xeyna da lañ gis ñu taxaw ni mais amul ben blocage nit ku ñew dañ lay jox nga dem keneen ñew ñu jox mu dem xam nga donc jafewul parce que su fekkonté ni nit ki da fay ñew taxaw di xalé prix di dal jeun di lamba lol bu baba xeyna dina tax ñu perdre temps bu bari mais da ngay ñew effectivement fek espèce ya ngi fofu nga jël espèce bi nga jël te espèce bo meunti jël 700 ugué lañ lay jaay kilo moy 70 ugué ya MRU defal ko ci mbuss jox la nga dem kenen top ci et je pense que ku ubi boutique de 8h à 17h wa machallah je pense que effort ngum gatcha ngalam ñu ñëwé ci yenen boutique yi moy yenen point de distribution xamanteni ñoy jaay 5 ugué le kilo ñoñu d'habitude da fay fekk day doon askan ya xamanteni wala en tout cas ay domal ya xamanteni dañu néw di dole té la plupart amuñu sax congélateur ba nga xamanteni dañ ci mëna jënt justement jënd bobu donc ñoñu lan mo leen di arranger moy ñëw suba ci jënd li togg ko donc lolu motax ñu indi dynamique bobu xamanteni dañuy heure yi nit yi di jënd pour ndawal ñu ibbi ci manam de 8h à de 6h plutôt 6h du matin lañuy tidji ba des fois ba midi des fois ba 11h ça dépend te ñi ñoo aussi di rang ci point de distribution duñu dem tant que jënd bi jéxul c'est-à-dire ñun duñu amuñu ça dire amuñu heure non dañuy xaar ba jënd bi jéx tak ñi taxaw di distribuer duñu tejj te nit yi jëluñu seen jënd machallah donc koku lu mata leral la benen bi mom modi nekul bis bu nek ngeen di ko seddelé amna ay bis yu ngeen jël di ci jaay jeun bi lu waral lolu gis nga aussi lepp la nga xamanteni dañu koy def il faut que ñukoy optimiser c'est-à-dire ñun mënu ñu engager aussi di joxe jeun chaque jour ba paré bëgg mu am continuité ñun lañu bëgg def dañu bëgg mu don lu xamanteni ce sera continue de yoy donc bu boba da nga wara defon nañ ko sax da amon na temps defon nañ ko mais dañu gis ni des fois parce que gis nga ñi di jënd bi dañu ko tam tellement que so toge ben jour indi wo jënd bi day créer problème donc lolu lu gën moy nga optimiser yow xol sa li nga yoré sa stock xol lan la sa lan nga attendre donc lolu mo waral ñu ni légui dañu koy fixer ci 4 jours yoyu muy lundi mardi mercredi jeudi nit yi ñew jënd seen ñi jënd non nañu ko défé mais su laaje aussi ñu yok bobu moy jay bi ak yenen jëni wala lolu pour yenen jëni kessé lañ koy def mais jay bi chaque jour la jay bi aussi ce sont les 4 jours mais li lancement la légui lancement bi lepp mi ngi dépendre ci mobilisation bi ci nit yi ce fait que nit yi yok nañu ñun on sera obligé ñu ubbi yenen point
parce que mënuñu ak covid bi mënuñu accepter xeyna yenn rang te nit yi duñu mëna respecter distanciation sociale bu boba dañuy obligation lay nek ci ñun pour ñu créer ki mais il faut ñu gis engouement ba nga xamanteni mënu wara mëna pousse pour ñu tiji yenen point de distribution mais on est ouvert quand même à ça wa am ngeen chargé de com bu bes di ngeen am ok di ngeen ibbi ay point de distribution parce que mon xamna dina gaddu legui sama micro keur ak micro télé bi di wax nit ñi nañuy dem di difa jënd ndax té deug fa nax yalla mom ñitt réew mi dimbali nañu bu baax ndax té man mi sama keur bu mo fa lekké sekk lélé mën na ko jëndé ba 2500 su yombé ba 2000 wala ba 1800 suma ko bune am nak 700 nak mom deug fa nax yalla duma ko wéccé nak diko jëndé ak ñëk bu cher bi waye damay ragal wa marché du poisson nak ñeu attaquer lén nak té xamna li dina wañi ñom tamit ci seen chiffre d'affaires yu bari xam nga lolu dafa bok ci la nga xamanténi ñëte réew mi daf ko diglé won parce que amna ben slogan bu mu defon ni du bayyi kenn ci yoon bi deugala gis nga jeune bi ñoo xamanteni dañuy distribuer la plupart ci exportation la daan dam donc dañ ko daan jigeen ñi ñoo ko doon utiliser légui dem nañu ba jeune bobu ay domanu Mauritanie c'est des Mauritaniens nga xamanteni ak ñeneen sax ñu bok ci dëkk bi ñom ñokoy consommer donc lolu dafa di xeyna nit dana ko gis ni xép ko mais dafa di lu reuy parce que manque a gagner bu mak la ci nguur gi parce que nguur gi dafa génné quand même xaaliss bu bari pour supporter différence prix bobu parce que li ñuy jaay 2000 et quelques nga ñew jaay que 700 amna fa nga xamanteni amna ko ci tek loxo dëgg bu baax ba nga xamanteni réew mi moko def bu baaxa baax xey ñokay mom yaaka na ni mom lañ nane lu way waxadi bo gisee nene nene ngi li mom dëgg fa neex yalla bi réew mi nekké réew mi ba légui ku tégagum solution yu melni gisaguñ ko parce que xam nga so né wañi len nit ñi ni len nañu wañi mën nañu wañi tay mais bu suba ñu yokkat so le né wañil bo tege fa ay nit mën nañ gis nit ñoñu wañi bu nit ñoñu démé ñu jël wat ci lañ doon def mais bu nguur ga jëlé mom ko param jël jëni mom ko diko joxat askan wi ci ñeggu yomb loolu vraiment lu ñu mën ke rafet lu la te damay yok ci loolu rek xam nga li dafa di xeyna ben situation moko indi mais dafa am étape bu ñu nekkoon moy étape ba nga xamanteni ñun ñëpp ragné nañu effectivement prix dafa jokk mais prix li ko yëkëti noonu dafa am lu ko waral parce que depuis bi mbas mi ñëwee ñu ñëpp xam nañu amul kenn ka nga xamanteni en tout cas rëcc nga si donc ñu ni léegi entre fii ak ñuy régler problème boobu daañu mën a xëy na def benn programme wala benn campagne ba nga xamanteni au moins nit yi dañ ci suturalu bala ñuy régler problème boobu donc bu nit yi yaakaar ni rek lii dañ ko créer pour naxasal mais dañ ko créer pour nit yi mën a def seen liggéey ba bala loolu di entre masha allah en tout cas mbas mi moom yàlla na fi jugee waaye jën yi moom ci njëg gi yàlla na fi des moom moom mbas mi demee na ko fi bàyyi ndaxte dëgg fa nax yàlla mi ngi dimbali bu baax a baax askan wi yéen waa Sonimex chaque jour ngeen di jaay yéen waa ML maa ngi jégalu tàmm rek tàmm wax boutique Sonimex yéen waa ML chaque jour ngeen di jaay seen boutique yi wala am na ay bés yoo xam ne tamit du ngeen ibbi waaw boutique ML yi nag le jour ouvrable yi rek la jour ouvrable yi à 5 jours donc nu mu ko waxee sànq mooy de 8h à 16h donc noonu la demee quoi 5 jours ouvrables rek la ñuy utiliser donc nit ñi nañu respecter rang yi rek nañu respecter rang yi nañu xam ne aussi boutique yi pour citoyens yi yëpp la du ñu néew doole yi yëpp rek donc koo xamante ni bëgg nga jënd sa produit avec un prix moins élevé dangay dem foofu rang nit ñi ñuy yóbb dugg jënd sa ravitaillement te dem sans problème te am nañu ay numéro vert yoo xamante ni aussi boo si amee ay problème ci njaay bi wala ci qualité produit bi aussi da ngay woo def sa réclamation. D' accord j' espère que rek numéro vert daañu leen mën a affiché comme lu ñu affiché njëg yi affiché leen aussi si boutique yi pour que rek képp koo xamante ni gis nga loo xamante ni loraange la wala tooñ la bu jugee ci foofu noonu nga ñëw fa pour jënd ci li ñu yore nga mën ko daal di signaler parce que il faut mu tane tamit yaakaar naa tàmm di signaler du dul yoon xëy na ailleurs
képp ku gis fi ne gis sax ñi gis kuy def lu safa mais da naan sama yoon nekku ci il faut nit ñi bàyyi ni suñu sama yoon nekku ci bi xam ni réew mi suñu réew la donc su baaxee ñu la baaxal su yàqoo ñu la yàqul kon dañoo war di tàmm di dénoncé loolu war nañ ko def ci nit ñi bu baax numéro vert yi yaakaar naa ni rek xanaa nit ñi ñu ngi ciy woote ñu ngi ciy woote kon nag rek ñu xam naa tàggatoo suñu waxtu daanaka jeex na Babacar la ngay tàggatoo. Donc man en tout cas damay am mbégte bu baax. Di ñëw ci sa plateau et puis di expliquer askan wi décision bu noble bi nga xamante ni njiitu réew mi jël na pour jël na ko pour en tout cas dimbale askan wi mu doon la nga xamante ni lu rëy la. waruñu ko sous-estimer parce que derrière am na liggéey ay ak jéego bu rëy bu ñu ko def parce que daanaka gis ñëpp gis nañu si conseil des ministres la ko décidé te bu mu si jógee bu ñu jógee si conseil des ministres directement dañu instruire à ce que ñu def ko rapidement te gis nañu lundi bi ministre bi jot na le 13 bi ministre bi jot na visiter point de distribution yi gis ni commencé na marché donc li ñuy def rek mooy ñaax askan wi xamal leen lii du ay nax lu am la donc nañu dem ci point nañu renseigner fan la point distribution yi nekk ñu dem fa jënd comme ñëpp dégg nga bul te kenn mënu fa nax kenn parce que jënd bi nga xamante ni moom mooy beneen campagne bu ñu lancé bi 700 ougué lay jar toute espèce confondue espèce boo fekk 700 ougué lay jar donc amul problème léegi képp nga xamante ni ñëw nga si boutique yooyu gis fa problème wala baat nuñ la accueillir demewul noonu am na ay numéro yu fa nekk numéro yaa ngi si buntu boutique yi nga jël ko woote wax sa xalaat et puis gars yi daañu la déglu donc man en tout cas li may def mooy remercier aussi bu baax ki njiit ba nga xamante ni moo nekk foofu au niveau de la SNDP yi ñu koy wax Mahjouba di def franchement di liggéey bu rafet parce que modernisation bi ma la wax bi yëpp daanaka bi mu ñëwee la ko def donc tout le temps suñu ñëwee dafa am lu bees lu rafet lu ñuy indi donc ñu koy rafet lu baax et puis jigéen am pasteur voilà kooku moom il faut ñu reconnaître ko que ni jàpp na si bu baax te mi ngi si def te li si kanam mooy dàq incha allah donc ñu leen ñoo ngi leen di nuyu di leen gërëm et puis naan lépp li ñu fi wax daal lu baax ñu xam ni yàlla la te lépp la nga xamante ni jaarul yoon ñu xam ni si ñun la macha allah Diagne lépp rafet na Mokhtar Sy donc maa ngi leen di jëfël bu baax ci invitation bi te xamal wa askan bi ni programme délégation générale de Taazur programme la boo xamante ni ci politique nguur bi la bokk te yéenam mooy daan ndool donc macha allah programme yu bëri def nañ ko fii prise en charge de 100,000 ménages boo xamante ni si CNAM bi am na programme te Kavul boo xamante ñu néew doole chaque 3 mois daf leen di jox 15,000 ougiya di leen di accompagner am nañ programme yoo xamante ni dañu accompagne am coopérative yi association yi te ñu ngi taw si construction de logements sociaux yi donc lii te en même temps aussi boutique ML yi aussi ñu ngi fii ta seen taxawaay mooy dimbali nguur wa askan bi nuñu mën a supporter tension yi yëpp mooy élévation de prix yi donc lu baax la donc c' est accompagner à applaudir quoi donc merci incha allah waa di ko jaajëfal bu baax di jaajëfal moom Babacar Momadou Diagne di ko jaajëfal aussi moom Mokhtar Sy di jaajëfal ñëpp ñi ñu doon seetaan di wax ni rek émission bi def nañ ko rek ndaxte suñu liggéey la mënuñu ko bañ a def mais ak xool bu jeex di ndaxte ñu tàggeñu ki nga xam ne moom moo di Sadibou Saleck nekk doomi réew mi nekkoon koo xamante ni macha allah ku siggiloon réew mi siggil askanam di ko jaale ñëpp waa Taraza yëpp maa ngi leen koy jaale di ko jaale waa dëkkam di ko jaale ay mbokkam ay xaritam di leen ko jaale ñaan yàlla xaare ko àjjana yi gën a kawe mu nekkoon nag moom atekat nekkoon ca noix dibu foofule ci autorité de régulation di ko jaale daal ñëpp di wax rek ni di jaajëfal équipe technique bi ma àndaloon sama réalisateur nekkoon Ili Cheikh son Mohamed Mawlud di jaajëfal caméraman yi te di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.